leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ay pël sama donateur bu mag bi tubaarikàlla ay pël mbokkom ndayum Bill Clinton ak John Kennedy ay pël nekkoo États-Unis rek yor sa 37 di agressé ñoom John Kennedy ak ñoom George Bush teel a xëy guddee wàcc sama waaji ay pël a ngi noonu tubaarikàlla ay pël du ay fo ay pël a ngi noonu ay pël sama waaji nuyu naa la yow moom di fi ñëw naan ma ay lii boloke rek ca xaj wàlli wu génnul àdduna coon tëggul waali wayul yuusu demul Bercy est-ce que yéen ak may dégg damay ambiance ba mu neex sama ambiance bi dara du ko dakkal parce que sama malheur moo mës a nekk seen bonheur kon nag seen malheur sama sarnewu ci wax naa la ko tëj naa seen chapitre depuis démb damay dellu ci samay live dellu ci samay ambiance bu ma paree nii léegi Baara Mbay bu far laay siif dugal ko sama TikTok est-ce que yéen ak may dégg bu ma fi kenn puus teen sama panel ca xaj yéen a ngi dégg seen yi ngeen di def ci bu leen arrangé ku amul bonheur loolu sa loolu sa affaire la man moom bonheur moo combat lu ma saf laay def Baara Mbay wàlliwu deewul aw ma dëj dara xewul kenn feebarul lan moo xew ci réew mi waaw may leen ma sama jàmm papa wayal mooyo Kati Cissé may naa la lii bokk ndayu Pape Cissé xaaral ma dindi lii yëf ya kalewu na ñu ngi may signalé kon maa ngi ñëw coupé live ba ñu ngi may signalé duma ko fi xaar léegi kon bu ko defee ñu def noonu bonne journée ñu ngi may signalé léegi damay ñëw rek tubaarikàlla coupé xam nga man fajar gi moom man maa ko moom tey nag awma ci lu ma débat damaa yeewu di def petite ambiance di def sama petite ambiance est-ce que tu vois un petit peu non maa ngi ñëw nii dem defari gi sama kër waa kii du papino bu nogoy kara papi nuyu naa la fi mu toll nag maa ngi ñëw tubaarikàlla di leen wax ne leen ça bouge même pas maa ngi ci jàmm maa ngi ci salaam aw ma dëj je vais très bien même merci maa ngi continuer maa ngi jóg ni ba ma defaree sama kër ba pare maa ngi ñëw siif sama Baara Mbay bu mel ni jàmm ndaag bu Maam Njaay sama nuyu naa la dugal sama Baara Mbay sama malheur parce que ñoom sama malheur ñoom moom moo nekk seen joie de vivre malheur sax daawuma ko am waaye dama daan xaw a am lu ndaw rek nga gis panel yëpp tàqandoo comprendre nga panel yëpp tàqandoo kon nag malheuru jàmbur sama sar nekku ci amul ay jigéen yàq jigéen ak femme yàq femme ak loolu sama sarab xon nekku ci parce que wax dëgg yàlla ak yonent bi tey jii lii tey bu doon man la nii tey da ngay gis dañuy jubilé man nag jubilé wu ma kii que ce soit comme ni ma doon laay fe sama ambiance lay ambiance te kenn du ma teree ambiance sama yoon nekkul ci daraay kenn yaa ngi dégg lii damaa bëgg ngeen xam ko mu leer man saaga ma taxul sama live bañ a tàq waxal ma lu ma deful taxul ma génn di justifier wu ma aw ma compte bu may rendre qui que ce soit sama bonheur kenn du ko yàq kenn du ma teree dund ndax fii ku la teree naan sa café mu ngi naan caféem kon nag il faut vivre heureuse nekkul ne kenn dafa war a am problème ñun ñëpp a war a jooy wala ñun ñu am dëj fii TikTok la TikTok sa la ñaangi gis ngeen acharnement bi nekkoon ci sama kaw fii laa fi dem waali brique sel bi fu nekk ñu ne fa di xas dañ daan taal seen panel suba ba ngoon xool ko mu ngi mel ni lii presque de 3 heures de temps ci man lañ doon nekk te man nag moom man maa ñaaw yaay man daal dañ may def yéen du ngeen ko gis man nag bu ma nekkee ci sama jàmm ngeen ne lan moo tax mu nekk ci jàmm parce que diw am na malheur man ko am malheur lan moo ci sama sar waaye léegi nit dafa am malheur man waruma ambiance daal damaa war a teg ay woyu alxuraan wala boog damay déconnecté sama TikTok live bi heure bu ma neex lay tàq
heure bu ma neex lay fay na may tëggee samay musique nu ko raw laay tëggee samay musique man ci sama droit damay ambiance ba mu neex def lu ma saf ba xaar ku ñëw naan ma faam yàq faam ak dangay zibileeg nangam sangam maa tey ba tayaatoo lu ma saf laay def lu ma neex sama yoon nekkul ci kenn. est-ce que yaa ngi dégg est-ce que le volume est bon may leen ma jàmm nag bu ma kenn fat bu ma kenn sonal est-ce que yaa ngi dégg damaa bëgg mu leer te ngeen bàyyi sama inbox bi ngeen di ñëw ak ay nangam sangam ak ay lii yàgg naa fee am malheur nit ñi di jubilé malheur sax musuma dal je touche du bois faay bu ndaw bu ma saana am ci man da ngay gis ñoom ñëpp dañuy génn ku nekk taal sa panel ñaw très bien nana ni léegi ñoom bu ñu amee seen malheur man lan moo ciy sama yoon bu ñu deewoon fii sax ñu leen di gas man lan moo ciy sama yoon parce que ñu dem bay sulli sa bàmmeelu yaay di wax sa ndey ji dee ak di ñaawalaate waaye léegi ñooñu noonu bu ñu amee malheur man lan moo ciy sama yoon nekku ci sama dara du changer sama emploi du temps du changer samay live du changer samay musique du changer samay ambiance du changer ça bouge même pas seeni wax nag waxatuma ko awma éclaircissement bu may jox kenn la ma waroon a leeral démb yaa ngi dégg la ma waroon a leeral man fii ku fi amoon samay ay teg nga ko man kenn duma lebal man maa gën a néew doole ci TikTok bi man la le seul contre tout le monde man la nag le seul contre tout le monde paawu Amérique bi nag tooñ baaxul gis nga nit ki tooñ baaxul yow daal lu xew il faut nga tudd ci sama tur rek parce que yow démb sama tur bi nga tudd noonu nga jaxase coow loo xam ne xamoo nu mu demee nga dima ci mentionné mel ni dangaa amoon sama rancune mel ni yow man nga doon xaar nit dangay am jom nit bu la bàyyee danga koy bàyyi yow ma toog kilifa parce que man dama la ba du ma toog ba wax ci yow heure boo taalee sa life yaa ngi may gaaruwaale damaa génn ci yow lii ngay def nii xam nga lan ngay def diviser pour mieux régner yow dangay xool fu la arrangé nga def ko dangay xool lu la arrangé nga def ko parce que danga xuloog kali lii arrangé wu moo tax nga dugg ci tooñ nag du gàllaaj man dama laa bàyyi kon sama tur yow waroo koo sax mentionné sama tur sax waroo koo mentionné ndax man dama la ba yow toog nga fi nee nga àndu intérêt ngay ànd ak nit ñi toog nga fi nga ne yow ku saaga sa ndey ba nga ko àdduna ak àllaaxira man maa la bàyyi paa bi nekk Amérique amal ful la nag personnalité amoo ko nit ku ñàkk personnalité nga yow waroo jox kenn leçon de morale parce que yow waroo yedd kenn yow xëyoo gontoo liggéeyoo goroo yatoo amoo kayit mënoo bouger sa 4 mètres carrés yooyu nga toog noonu yaa ngi dégg bibliothèque bi nekk ci ginnaaw meuble ñay bi jooy ci fas bi jooy ci tubaarikàlla fleur bi jooy ci cadre photo bi jooy tubaarikàlla ci tengaade bi nekk ci suuf yow ci yow ci endroit yooyu nga toog man maa la gën ku la gën man au moins jigéen laa fajar laa yeewu di wuti lu ma am man dundew ma ay tappale dundew ma ay santage dundew ma ay caaxaan munoo jël sa bopp nag sang sa bopp ba mu set bëgg a salteel nit ñi parce que yow waroo wax kenn lenn yow yaa fi njëkk a toroxal jigéen kon tey bu la arrangé nga toog naan damay soutenir jigéen nan yeeg nana toroxal jigéen weesuwul di takk di fase toroxal jigéen weesuwul yow yàgg ngaa toroxal jigéen bu fekkee nag danga bëgg coow yow nit ki yow nga ma jàppal yow ci sa biir xol nga ma jàppal boo xam ne boobu ba tey yaa ngi xeex ak man faalew ma la boobu ba tey yaa ngi may gaaruwaale faalew ma la munoo maa bàyyi ni ma la def munoo ma koo def wala yow bàyyi bi ma la bàyyi dalaa naqari lan moo tax ngay mentionné sama tur ba pare nga saytaan naa féq ci paa xam nga fi mu toll nii lan ngay fayu problème mu jaamaan bi jaamaan mi ma jël solal ko robe avocat loolu ngay doog a fayu nii nga amaale occasion nga di ko ci jaaraale paa bi xam naa la de xam nga lan ngay fayu nii
bi nga bëggee yàq carrière jaamaan ma récupéré la loolu nga mënta wanaasu ko est-ce que yaa ngi dégg bi nga fi nekkee bëgg a damm carrière jaam maa récupéré man mii maa tax nga bàyyi jaamaan dootoo wax ci moom man mii man maa la freiné déggoo leen ma yéen a ngi may dégg dama leen di bëgg a xam paa bi xam nga nan lay géeme ah su la jàppalee en nii wala mu amee la dara day bàyyi ba am occasion bu amee occasion jaare la waale ko ci ni ma ko récupéré ci affaire jaamaan bi ne la bàyyil jaamaan te man ba ma taxawee ne la bàyyi ko danga koo bàyyi far fos bi ma génnee nga bàyyi jaamaan parce que jaamaan defu la waxu la xale bu nekk ci carrière am ñëpp xam nañ ne Matar Diop Subatel ngay liggéeyal artiste boo gis boo xam ne moo gën a féete kaw Sidi Diop dangay nekk ci ay tànkam damm ko def nga ko waali ba sonn waali faalewu la artiste yëpp ngay cottal ndax xam nga lu tax dañoo nekk ci sa ginnaaw xam nga ne jaamaan dafa nekk ci kaw tubaarikàlla macha allah di way lu neex nga pare woon pour damm ay tànkam ma sol sama kilote yow xam nga ma bu baax ba ma génnee na la bàyyil jaamaan te nga gëj a tudd jaamaan léegi loolu nag ngay fayeeku nii moo tax nga amaale occasion bi ngay sotti sa ranking waaye yow xam nga ne boo ma tuddee dangaa ñàkk jom parce que xam nga ne man daw ma ci yow dara ñàkk jom moo tax ngay mentionné sama tur parce que dama laa bàyyi génn ci yow paawu Amérique bi sa foroxaay sa xasawaay ngay mel ni yéet yow mi nga xam ne doo sangu yaa gën a salte Ismaïla Yaasin boo jógoo dëppoo sa mbasin yooyu di jaay maanaa demal nga wuti liggéey nga toj sa xutu xatta gi boo xëyee uuf sa xuur yu xomaat yooyu sa xuur yu xuuxaan ñaq mi jooy ci xuur yu jooy nga toog mepp ko demal nga yëngal sa yaram nga liggéey góor day liggéey te nga jéem a lijjanti sa asi politique boobu nee naa la paa bu réew bu xëyee day dégg ay xale bu réew ay bal yow xam nga ne heure boo ma cottalee da ngay dégg ak sa ñaawaay ak sa gémmeñ ko forox maak yow xamante nañ bu baax yow boo ma tuddee dangaa ñàkk jom ak ngay def ak sa cucu bu ndaw yow am nga loola doy sa koo yu ndaw yooyu nga yor taatu kànja nga saam sa cucu mu ndaw a ndaw bee booba cucu bu ndaw xale yu góor yu gulaale yow am nga loola doy parce que yow bi la yàlla tegee nattu nga yor as cucu lu mel ni liir loolu mel ni tuñcax nga yor taatu kànja yàlla bind la nga nekk tungune sa cucu tungune yow mënoo satisfaire kenn yow xam nga ne sa jabar ji xam naa ne day jëlaale yeneen concombre boo koy bëgg a jolle day jëlaale yeneen concombre rokkasaale ko ci pour mën a am plaisir daanu ngay def ak sa ñaawaay doome bu ma taxa de ngay mel ni njéefi sa ñaawaay mën a manipuler saytaane xaraam bi nga doon coow li lan moo ci sa yoon nga saytaane mën a duul ci paa di jaay importance naa féq bi nga doon duulkat bi yow mi nga xam ne dañ laa dàq jee Sénégal li jëntil sa asile politique boobu man waxuma ak yow ndax man nationalité laa yor ëpp la njëriñ nag ci réew mi man ñëwuma fi Europe di jaay ay guddal xuur ak guddal kooy sa àndalaa xuur yooyu ngay jaay bu fekkee jarul promotion nga bëggaat ñëwal ci gem bi yow xaw ma ku ma xamul waaye yow xam nga ma bu baax a baax ñàkk jom a tax ngay dugg ci man ñàkk jom moo tax ngay dugg ci man waaye yow boo amoon jom di nga génn ci man duulkat bi manipulateur bi nga doon di manipuler daan man da jigéen xoolal foo ko dégg muy wax ci jigéen asilam bi lay sauvé yow edewu benn jigéen da nga fay tëggaloon jigéenu Gambien yi boole la ak constitution ba nekk Amérique ne kii day saaga jigéen léegi nag plainte yooyu nga am Amérique moo tax foo toog naan damay soutenir jigéen man damay soutenir jigéen was goes ladies gentlemen I am a lady ay lady flowers ay flowers yu lady yo like yooyu ngay wax di ko waxaale anglais di ko diktalaale asile politique bi pour mën a jot sa këyit yow man ma xam la yow ñu wax 1h du matin wax 2h wax 3h wax 4h yow problème bi lan moo ci yoon noonu nga pëtaxlu noonu naan dangay defaraale sa asile yow paawu Amérique bi problème bi lu ciy sa yoon ngay pëtax laale noonu di wutaale asile balaa maa bëgg a dem mu naan I like you lady gentleman woman ay yow flower lady ay you lady you flower lady duulkat bi nga doon yow dangaa flower lady
yow boo laay gon lay di nga jàpp xale yi jigéen ñi di takk di fase koo takk toroxal ko ah Amérique ba nga fa demee léegi yaa ngi ci juróomeelu jabar bii mooy sa 6e sëy ah man dama laa nawloo yow dangaa war a yedd kenn yow ma gën la ëppale la aller retour man jigéen laa maa ngi xëy di fay sama retraite est-ce que yaa ngi dégg paaw social bi nga doon xëyoo gonto li ngay jaay déclaré woo ko lii ngay jaay nii sa biteelu netatu sumbara yi sa biteelu saafara yi ndoxum linjaan yi naan yokku kooy ah yow fii lañ fi génnee say cucu biñ fi génnewee say cucu nga mer yaa ngi dégg nga dem jëndi te huile palmolive daa di jëndaat xawma lan daa di jël yooyu nga xam ne dañ koy ëffe ay xuur mu jóg nga taal sa vidéo defal sa bopp ëf say yëf ba mu jóg nii jógal ko di jël vidéo yi di ko yónnee nit ñi pour ñu xam ne yow yoroo tuñca nga yor vidéo boobu du yow montage IA la da nga dem nga jël ci bangala américain yi nga jël sa kanam nga kole ko ci tuñca nga yor birib bëpp egg taare bërëb pirip tuk bim bum egg taare yow 5 secondes mënoo koo am ci jigéen am nga lu la doy man nee naa la boo ma tuddee da ngay dégg ba jànjaari bosta njaay yaa ma tudd yaa ma tooñ est-ce que yaa ngi dégg nee nga dangaa takk jabar bu fekkee dangaa annuyé wu paa bi doo jël sa caméra nga taal nga jambal sa jabar sax sa jabar ji nga xam ne du ngeen mës a gisante ci àdduna yow amoo kayit moom amul kayit yow doo ñëw moom doo ñëw te sa jabar ji léegi nga laay fal ko fi may naa la 3 mois li ma leen di wax nii tey laa leen ko wax juin bind leen ngeen tëye bu dee kii barki Seydina Muhammad du tëyewaat jabaram ji fii laayi fal ko wiññi suturaam laajaat ko ay warigal te day laaj ay warigal yow li nga ko may lépp di nga ko laajaat fii nii ci TikTok bi la toogal fii tey la 14 juin 2026 toogal ñu xool yow de bu fekkee kii doo ko fi laayi fal toroxal ko ne ko la ma la mayoon delloo ma ko barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi lu faa leen laxasoo dinaa ko naan nee naa la nañ toog tuuti rek saaga yaa teex la yow tëyewoo kenn yow jikko ji nga tey la 15 nañu toog seetaan tey la 15 fii laa ko waxee balaa la 15 di ñëwaat fii ak 6 mois yow bu fekkee ki nga takk ni doo ko tëggal laay fii yàq deram wili pande ko saaga ndeyam saaga baayam ne ko delloo ma sama yëf yàlla naa gën a yées ci samay moroom te toogal nga seetaan ma seetaan c'est noté yow doo ko baaxoo te doo mës a baax li ngay def xam nga lan la dindi tuuma m'as-tu vu génnal ci man ni ma la def dama bëgg nga def ma ko nga bàyyi ma man dama la ba dóoralante nga ba sonn gaaruwaale nga ba sonn démb nag dangaa samp nga tudd sama tur naan Rox yow laay waxal problème bi lan moo ciy sa tuun problème bi lan moo ciy sa gat yow nee nga kay toroxal nga say noon nee nga takk nga sa jabar nee nga noonu jooy nañ ba wadd man dama laa ba sa takk jabar waxuma ci lijjantiw ma la faalew ma lijjantiw ma sa dara ni ma la def munoo koo def te nga bàyyi ma te nga génn ci man te du dangaa ñàkk jom man boo duggee ci man ay bal ngay dégg ndax xam nga ne man faalew ma la kilifa nag bu amee fulla moo ko may boppam yow amoo personnalité parce que yow boo amoon personnalité doo mentionné sama tur yow jour ba nga toogee ci TikTok bi ne yow koo àndal intérêt nga ànd ak moom ci laa la lem ba nga jekk ma tegale ne le man kenn du ànd ak man àndu intérêt man ni nga àndeek man àndu intérêt man noonu laa àndeek yow àndu intérêt danga ma bëggoon a teg sa wet di ma sant saal buloo bu fekkee danga manipuler boo amee weccat comme ça tey chantage yi ngay teg nii yow xanaa xamoo waa Pastef yi ngay wax naan Sonko rek ak barki Seydina Muhammad yow bu fekkee bëgg nga Sonko yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma yow bëggoo kenn dangay manipuler temps yee ci ginnaaw soxna Baali la xaw ma dalaa may 5 millions ngay wax ci jaar-jaaru maam Jaara Buso yow yaa ma woo ni ma gis nga temps yi murit gi laa jël parce que soxna Baali 5 millions la ma laal moo tax ma ñëw ci maam Jaara Buso suba surtout maam Alaaji Maalik ba la joxoon 3 millions nga ñëw ci jaar-jaaru maam Fawar di Wele dama laa xam départ bi yow bii ngay jaamu xaalis te mën nga wuti liggéey nga fay sa retraite Amérique dëkk bu am liggéey la sa moroom ya fa nekk ñeeya ngay bolt ñeeya ngay jël taxi
jëlal sa xuur yooyu nga tasaare ko nga dem jëndi oto nga dem def taxi ni say moroom nga ñàkk jom ci paa nga feñaak ci paa xale bu ndaw 85 xaw ma 86 ray sa yaram mel ni ku am 60 ans mel ni ku am 60 ans sëy yi ngay jaay fii Europe la demal nga wuti liggéey sa dara yooyu demal nga simmi ko nga def ko ndayu gom noonu ba mu saf boo toogee di mel ni kéeli di mel ni njéefe dama ne la fii alxatir demal nga liggéey demal nga toj sa xut xatta gi nga dem nga liggéey nga fay sa retraite Amérique ña fa ne ay ñetti liggéey lañ fa am yow rek yaa nekk Amérique am jot parce que làmmeñ ngay mottalikoo demal nga wuti taxi nga def taxi Bolt xale yi Nicaragua yi ñëw bërki dem boo njaay ñu ngi nekk ci Bolt yi ñu ngi nekk ci Uber yi di liggéey di ko rayante am ñaari liggéey ñu ngi ci pizzeria yi ñu ngi fu nekk da nga leen di ñeewantal sax xale yi ay 3 liggéey la ñuy liggéey xale yi dañuy jóge fii dem ci fii jóge ci fii dem ci fii nga toog mepp sa 3 kilo xuur yu xuuxaan di mottalikoo làmmeñ yow de 1 yow yoroo koy bu baax yow 2 rafetoo yow 3 paa bi ñaaw nga te paa bi doo sangu paa bi sa gémmeñ forox na paa bi koo gis yaa ngi koy jéem a doxaan ku ne salaamaaleykum nga naan ko ñaaw nanga paa bi yaa ngi mel ni yéetu ki masi yow sa dara jagul genn wàll nit nga koy handicapé taay handicapé taay 61 m 55 yow koo war a mën a xas man mii ngay xas man chancelière bu mag bii yow man maa la tane yow demal sax au moins nga jàngi yow jàngi woo école defoo formation asile politique nga dugal sa life yi ngay life yëpp sa asile bi ngay defar démb problème bi boo gisee ni nga ci pëtëxloo sa asile nga doon defar parce que Gambien yi dañ la fay defoon benn pétition ne la yow da ngay xeex jigéen ne la yow da ngay toroxal jigéen léegi nag plainte boobu dafa dugg léegi moo tax foo déggee problème mu jigéen rek da nga ciy duggaale ngay defaraale sa asile bu ngeen ko gisee boo waxee ba ci yàgg da ciy dugal anglais naan ayo lady gentleman ayo like your flower lady you lady your heart so sweetheart you lady your whole lady parce que boobu anglais bi lay bëgg waa asile bi déggaale ko mu xam ne pétition biñ ko defaloon du moom yow foo dugg sa intérêt la fa dugal yow défendre kenn say propre intérêt ngay défendre paa bi say propre intérêt yow mi nga xam ne ci toroxal jigéen nga dëkk balaa maa bëgg a dee mu naan yow subhaana wa taala nee na ku toroxal jigéen duulkat bi nga doon yow mi nga xam ne maak yow ba 5 heures du matin lañ daan nekk appel yow nga xamante ne heure booy woote téléphone beneen téléphone baa ngay tàkk yow koo mës a woo yaa ngi may dékkal beneen bi maak yow ñu tëgg lu rëy fii ah balaa maa bëgg a dee mu lay yedd di yedd ku la ëpp situation ah di yedd koo xamante ne tubaarikàlla mu ngi xëy di liggéey am ay doomam focus ci boppam di yedd koo xam ne tey jii tubaarikàlla macha allah man maa la gën avenir yedd ku la gën ci yow rek laa ko gisee yeddal sa bopp man sëtu jiiri jondee la bi tenca yaasin jenn la man saas ma coro fay saas ba man munoo maa yedd parce que gisoo ci man loo may yeddee yow li ngay def moo gën a pur yow chantage ngay def man duma chantage yow da ngay dem ci nit ñi di leen fay naan la saagaal ma diw te man duma def loolu man damay samp yaa gën a foo ci TikTok bi yaa gën a hypocrite yow Kali sax la gën parce que Kali moom day wane vrai visage am ñu xam ne moom nii la mel bu dee dafa bon ñu classé ne kii dafa bon bu dee nii la mel ñu xam ne kii lii mooy vrai visage am mais yow da nga foo yaa gën a foo ndayam ci TikTok bi balaa maa bëgg a dee ngay jàppe sa bopp Youssou Ndour bëgg a jàppe nit ñi maxu poobar man danga may jàppe ajaratu Ndeela Wàdd mu baax mi man danga may jàppe tubaari kàlla ajaratu Tabaski Caam mu baax mi parce que maa la gën aller retour li nga def defuma ko kon génnal ci man yow xam nga ne heure boo ma tuddee di nga dégg janjaari bos sa njaay am nga lu la doy ak sa koy bu ndaw man tey jii boo nekkoon sama jëkkër barki Seydina Muhammad bu may tëdd ak yow damay jël mbàjj 5 mètres taf ko sama kanam tey boo nekkoon sama jëkkër non kanam gu sa kanam gu téegal ndayam ko ngay mel ni njéefi boo nekkoon sama jëkkër
billaahi bu ma écarté ba pare damay jël njëgënaay rek dëpp ko ci sama ndayu kanam rek jaaxaan xool géej te duma def benn effet damay def nii rek tëdd boo daanoo ma ne la katas sa ndey nga jóg sa ñaawaay mu xaraam balaa maa bëgg a dee mu naan man suma nday man ku saaga suma nday te yow yaa ngi li ngay def moo raw saaga ndayu jàmbur yi maanaam ñàkk personnalité weesuwul nga fekk ku la bàyyi ku tudd sa tur nga di ko mentionné yow xam nga ne boo duggee ci man dégg jànjaari bosta njaay ñàkk joma tax nga dugg ci man paaw Amérique bi lay waxal paa bi nga xam ne xëyul gontu liggéeyul bu xëyee def ñetti abdu bu saf gom bu xëyee def ñetti abdu bu saf gom di toog naan day jox leçon de morale yow mënoo fay jox kenn conseil xam nga kan moo mën a jox conseil jeunes yi mu safe kii xëy di liggéeyi réel moo mën a jox nit ñi conseil mu safe gaynde dóorkatu waar te yow paa bi est-ce que xam nga buñ daje woon dama lay noq comme xale parce que man maa la ëpp kàttan amoo kàttan paa bi doo yëngal sa yaram paa bi ngay niroog Zarko paa bi sa kanam ngay mel ni Zos paa bi amoo kàttan bu ñu jàkkaarloo woon ba ma la éperculer sa ndey nga dali fële sa yaram yëngaloo ko paa doxoo entraînement dangay xëy naw gis nga heure bii yaa ngi ràcc xuur yu xomaat di nelaw paawu Amérique bi heure bii nii ci ngay ràcc say xuur yu xomaat nii nga tëdd nii di nelaw amoo vie boo xëyee dugg TikTok te paa bi noonu la bëree ay faux compte bu paree dugg TikTok su gisee kuy cottar rox mu dem fa may fa ñaari fleur bu yeewoo daal def ñetti abdu du borosu du patu noonu la salté day jël kii bi rek daal ni ko cëpp noonu keroog ba ma la xasee nga dem jëndi mixa jëndi lipo lèvre commencé am hydratante tuuti jour bi ma nee la doo sangu ba ca ginnaaw ëllëg sa bi nga laay fee am nga éclat xaw ma dangaa jëndi wéev xaw ma nee na dafa wéev noonu ngay mel ni naaz nee nga dangaa wéev noonu paa bi ngay mel ni basarens paa bi nee nga dangay ulcère lu paa bi dafa dem jëndi wéev jour bi ma ko xasee ca ëllëg sa dafa dem jëndi wéev moo nekk zelu wéev yooyu paa bi nee na dafa wéev paa bi di mel ni basarens xaw a laal golos xaw a am éclat xanaa xamoo ñàkk sangu day feeñ ci yaram yëre sax boo ko solee boo sanguwul man noonu laa xàmmee kuy sang ak ku dul sangu man nga sangu ji ba pare nga doog a wax ak man sa salte waay sa foroxaay sa gémmiñ gu forox dangaa ñàkk jom man boo ñëwee ci man jànjaari Bosta Njaay man la xoolal li fi nekkoon maa ngi nii di la manqué respect te bërki démb nga takk jabar war a ñoddi personnalité ba mu ñëw nga téye ko te génn ci xale yi bërki démb nga fi takk jabar war a mën a ñoddi personnalité sax ne léegi am naa jabar te du dangaa ñàkk fayda yor sa xuur yu xomaat coolu ne nga dugg ci yow bu nit ñi di wax dangaa war a képp sa ko yu ndaw paa bi tuñ ca nga yor paa bi say xuur gàtt na benn xuur nga am benn patu xuur bi daa feer daa fees parce que sa benn patu xuur bi ba nga saagaa waa Baay Ñas ca lañ yóbbu sa benn patu xuur nga am benn patu xuur mu xomaata xomaat be paa bi taatu kànja nga yor lu ndawee noonu loolu mësta am lu ndawee noonu loolu mësta am comme lu kaa lu ndaw lu gàtt lu tuut tunca loo xam ne day daw biir yow munoo satisfaire kenn di loolu dafa yàq sa àdduna paa bi bee la naqari nag mooy ba nga defee vidéo yaa ngi dégg nga dem jëndi karité ak tolokuna diw ko diwal sa bopp vidéo yaa ngi dégg yow mi nga xam ne dangaa alko yow bi nga saagaa yàlla nga alko paa bi yaa ngi dégg yaa ngi dégg keroog ba ngay def sa vidéo ba dangaa bës sa xuuri pour sa kii bi jóg gudd keroog dangaa gësam ba sonn mujj gi nga bës sa xuuri
pour sa bangala bi mën a jóg nga def vidéo parce que boobu kookali nañ la sa xol bi dagg ba jeex nga bës sa xuur yëkkati ko pour mu gudd keppalante sa ñaari tànk yi vidéo sa bopp yónnee ko pour bëgg nit ñi naan du dëgg loolu du dëgg laa la wax munoon ngaa bàyyi mu normal boo doon bàyyi sa loxo muy wadd yow bi nga saagaa yàlla saaga yonent bi nga torox yow la yàlla toroxal ba nga ne tot man boo ma xoolee xam ne toroxuma man maa ngi voyager ak samay doom di xappi waaye fi nga toog noonu sa tabourier boobu mënoo faa bouger boo jëlee vol Washington la wala DCD wala Florida foofu rek nga koy jàpp doo ñam Paris doo ñam Espagne doo ñam ci yeneen dëkk yi yow dangaa mën a xas kenn yow dangaa mën a jox leçon de morale qui que ce soit bu jógee di duul naan àndalaa buri bi daa jar yow dangaa jaay àndalaa buri bi yow li ngay dundee wax ko nit ñi ay chantage ngay dundee balaa maa bëgg a dee muy may boppam importance mel ni ku yor génneel sa compte bancaire ma génne sama compte bancaire génneel sa compte bancaire ma génne sama compte bancaire man duma yow man damay liggéey di dajale damay liggéey di denc sama xaalis di liggéey di dencal samay doomaraam yow xam nga ne bis boo ma tuddee dégg janjaari Bosta Njaay sa ñaawaay ngay mel ni neli may wax mu naan daa wéef bopp bi nee na daa gaz noonu ba wéef ko naan naa love you Melia love you too di anglais lu yow déjà yow laa gis ci ku nekk anglais fee ne américain teg ba pare amoo bute amoo éclat amoo goût damaa xam ne Amérique ni mu neexee paa bi doo génn jël air pur yow heure boo génnee rek liir a juddu ñu woola ne la kaay tudd liir bi daggal la billet jëlal la hôtel nga dem def mbasin bu ñu gomee ba mu saf-sap doome xaraam ngay def ak sa super solo yooyu ngay sol ak sa ganilaa yooyu li la naqari mooy mbasin ya ba tey munoo koo wanaasu man may caga yow am nga màkkaama man ma jëndal la ay mbasin ba pare fayoo GP man ma la koy yónneel gratuit sa xol dagg ba jeex mbasin yi ma jël ko yii ma dagg ko lay taay yii ma def ko table à manger yii ma def ko tapis sa xol dagg ba jeex defante nga ak man ba sonn naan xolal lii mooy ma ne ko yow man yooyu man lijjantiw ma ndayu loolu nga ñàkk jom doo solde même boo jëndoon 100 mètres mbasin amul sens waaye gardine yi nga xamante ne tubaarikaala fili ba koy jaay ca lit su naaw ñu ngi koy defaree ca fabrique bu nekk gardinière mu nekk ak sama kër 1h30 nga dem jënd ko léegi gardinière def ko ci usine bi mu tàng léegi ñu wal mbasin bi léegi daggate ko léegi mu tàng à chaud du dugg sa yaram mbasin yi ngay sol yépp dafa sedd qualité baa ngi fii man mii maa ko jëndi woon te doo ko ñam sa xol dagg ba jeex loolu mënoo koo wanaasu moo tax occasion boo am rek yow Rox yow laay waxal boo tuddatee sama tur man avant que tu prononces mon nom il faut aller prendre ta douche et tu mets le déodorant sa tilimaay regarde-moi cette manque de respect tu prononces mon nom comme Rox bu ma tuddati man balaa nga maa tudd dangay sangu ba set def déodorant sa xuur yooyu nga aj ko puudar ko ba mu am friche nga doog a wax ak man yow nga toog puudaroo say xuur raxasoo say xuur watoo say caaf déodorant woo di prononcer sama tur naan Rox yow laay waxal boo ma tuddatee rek di nga dégg janjaari Bosta Njaay ngay def ak sa kooy bu ndaw génnal ci man ni ma la def ma ko. Avant que tu parles avec moi, il faut brosser tes dents là, avec tes sales dents. Tu parles avec qui, wesh? Tu parles avec qui, wesh? Tu me peux? Que quoi? Tu es qui? Mouf! Regarde-moi cette vieille chouette. Regarde-moi cette laide chose. Tu es laid. Tu es trop laid. Tu es noyau. Regarde-moi ça, cette bêtise qui insiste toujours. Regarde-moi cette bassesse qui prononce mon nom comme ça. Regarde-moi cette vaurien point comme imbécile. Sale chose. Sale chienne. Vieille chouette. Vieille rococo. Vieille sale chienne.
moof lang ni waa zut bim mi lang imbécile ilang lang ni waa zut ilang lang bii ah waaye yow ñàkk jom ba bëgg a dee paa bu manqué bi nga doon mer la ma jàppaloon de xam nga lan la ma jàppaloon ah xam nga lan la ma jàppaloon ci jaamaan ba moom lay doog a tontu ni mu pëtëxlu yow tànkul la fu jàmbur bu génn yow lan moo ci sayoon ah tànku nag lëf lu génn lan moo ci sayoon parce que Kaliphone nga joteel da ngay guerre sa guerre nitu intérêt nga booy guerre da ngay guerre sa guerre fekk nit ki def la dara mais bal la ngaamu bi di la ngaamu ci problème mu jàmbur yi lan moo ci sa tuun lan mooy sa gat ci problème bi lan mooy sa gat ci problème bi sa gat nekku ci nga di ma jéem a salteel xam nga ne duma ci yotaa mais yaa ngi insister ci sama tur pour bëgg ma dóor ci kaw sénégalais mais man faalewu ma ku ma dóor ci kaw ay sénégalais man lijjantiwuma loolu parce que man bu ma waxee sama fulla pare naa ci aw ma justification bu may jox qui que ce soit lu ma def maa tay lu ma dem bay waaj a def maa tay mais du yow yaay toog di ma jox conseil yow mi saaga yonent bi saaga yàlla ñu dàq jeela ay mbol da nga mel ni kaña nga def kuñaa may wax mu naan ma am nga 19 plainte picc mu laq ci taat day bëggub moroom man saagaw ma président saagaw ma procureur ndooy yow mi nga xam ne dangaa saaga ba saaga yàlla ak yonent bi muy wut moroom naan 19 plainte duulkat bi nga doon yow de fu ma amee 19 yow war ngaa am 40 wala nga am 60 même bu ma demut man ak yow a yam àtte duulkat bi 19 plainte duulkat bi sa xol dagg na ci man ba jeex dagg na ci sa xol bee dagg ba jeex paawu Amérique bi boobu ba tey yaa ngi may gaarwaale ma ne pat mais sama tur nga tudd man boo tuddee sama tur damay récupérer sa xuur yooyu sa koy yooyu laay récupérer teg koog sa cucu boobu te yow xam nga ne heure boo ma tuddee say photo maquillage génn bu ma joxee ordre nii sa koy yi la ñuy génnewaat nii sa cucu yi page boo ubbi fekk ko fa parce que ku ne xam na ne man maa yaay faux compte yi te fi mu toll nii joxe naa leen digal na koy yi viral comme amoo jom bis buñ la bàyyee nii ñoo ngi la bàyyi woon ngay linde meel ñu lay suturaal nga duggati ci man na koy yi viral na photo maquillage yi génnewaat leen noq yi dóori lay bañ ko génne na noq yi génne ñu sañ ko doon ñuus Kaolack na yëpp génn na noq yi génn na koy yi génn na photo maquillage yi génn na saf sàpp ci TikTok bi na viral joxe naa ndigal dama bëgg noq yi ko doon dóor Kaolack na saf sàpp ci TikTok bi mu naan sa tim yi ñëpp dem nañ yow kan moo la wax man dama focus man ci ay tim man li ma am nii lii yàlla la parce que da leen di déranger man nekkuma sax nit ku nekk si ay affaireu tim man dama jàpp ne ay sœur laa am yoo xam ne damay wéttalanteeg ñoom di waxtaan ak ñoom man nekkuma man si ay affaireu tim ndax ku nekk si ay affaireu tim di nga am sa groupe WhatsApp boo xam ne sax ay nit dañ fay dugg man awma groupe WhatsApp bu may dugal qui que ce soit dugguma ci benn groupe WhatsApp man ni may taalee sama live nii ñu dajaloo toog di waxtaan nii la ñuy toogee bu ñu paree ku nekk dem sa yoon yow nag li ma am amoo ko yow ñaari nit buñ la bëggee yaa ngi jéem a créer ay groupe WhatsApp naan yéen naan di tey yéen laay waxal yéen kii yéen laay waxal parce que yow yaa cherché loolu man cherché wu ma loolu man je suis naturel ni ma ñëwee ci TikTok bi nii je suis naturel je ne seet lijjantiwuma dara ci TikTok bi lu ma fi am rek peut-être occasion la nii man bett na ma sax bett na ma lépp lu ma fi am choc la may def bett bu ma fi nit sax mayee dara man affaire yi damay bett parce que wutuma ko fi te xaaruma ko fi jéem ngaa tas tim bi ba sonn yow ñàkk joma tax duulkat bi naan sa tim am naa ñu ma fay waxal man lijjantiwuma sa uy ku la lijjantiwul ngay fexe ba lu ñoom te yow man munoo maa xamal dara man sama tim tamit boo fi amee ku fay jóge di waxe du la wax ci man ndax man sama vie privée maa ko lem ba mu ron man ma toog ci xam nga ne ñàkk personnalité weesuwul nit bala
ngay ñëw ci biir ay nitam di fa jéem a chercher ay preuve ak loo xam ci moom parce que dangaa ñàkk personnalité yow paawu Amérique bi. duulkat bi nga doon mën nga paawu duulkat la mën a jaxase diviser pour mieux régner am naa sa tim ñoo xam ne dañuy ñëw di ma ne waa léegi fii ku fi ñëw di la nettali lan la lay nettali est-ce que ñun dañoo dajaloo ñun pour rey nit est-ce que ñun dañ fee dajaloo pour def naka sudul noonu ñun ay jigéen yu wéet rek lañ nekk ci Europe bi wéet di wéttali quoi man ku ma jàppa ku ma bàyyi man yëguma lool parce que man awma groupe bu WhatsApp bu nit di génnee fii nekkul secte ñun dañuy dajaloo toog di waxtaan ku dem ba gisatoo fi sa bopp bu la neexee nga dema man damaa nekk ci ay affaire ay kii sama tim la ay lool non man nit dina fi bokk ba génn sax te man duma ko yëg nit dina bokk ci tim bi ba bàyyi te man duma xam sax kii kan la nit dina def sama profil ba dindi ko te man duma ci rendre compte te duma xam sax kan moo def profil bi ba dindi ko man damaa keer loolu man damaa weddi wettali ko man 5 personnes buñ fi nekkee damay taal sama live waxtaan bu ma paree fay ko man ma nekk ci leneen kon yow wéro man forcé wu ma dara man je ne force rien du tout tu es malade quoi wesh est-ce que yow wér nga est-ce que yow wér nga paawu duulkat bi paawu ubbi bi paawu ubbilet bi est-ce que kilifa dina dem ci ay boitu góor jigéen bay toog naan ay koo yu ngand lañ yor ak kii bi lan moo tax problème mu ñoom Pape Cheikh Diallo bi avancé woo ci parce que arrangé wu la duulkat bi ci lu la arrangé ngay wax ci lu la arrangé wul ngay toog ne lii ak laa nitu intérêt bi nga doon lu la arrangé looloo la arrangé lu la arrangé wul yow dangaa mën a jox kenn leçon de morale yow dangaa nekk référence yow mi fi toog saaga fi yonent bi imbécile bi demal nga wuti liggéey ñàkk personnalité man boo ma tuddee ay bal ngay dégg ñàkk jom paawu États-Unis bi laay waxal paawu ngaaka bi nand bi nandulu nandite yow ngay ngaaka yow man ma fréquenté la ma xam ne ngaaka nga yaa gën a nekk ngaaka ci lu yàlla bind barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ngaaka nga yow ngay ngaaka yow ma tëgër ba joolo tëgg wëndeelu sanday minti reprise man may booy pikin bëgg de nga naan nandite yow doo nandite de yaa gën a nekk ngaaka bu ma ko may bës ankay bës bu salte laa koy may luy loolu moom moo ma tudd moom moo ma tooñ de moo ma tooñ moo tudd sama tur démb tuunam nekkul ci man kooyam yu ndaw yooyu nekkul ci man na lijjanti tuncaam yeeg kooyam yu gàtt yooyu na génn ci man moom moo ma mentionné moom moo ma tooñ tudd ma ko taasuma ko moo ma tooñ man boo ma tooñee da ngay dégg jànjaari bosta njaay yow yaa tudd sama tur moo ma tooñ de moo ma tooñ tudd ma ko taasuma ko def na fi xewam gaaruwaale ma ba sonn lijjantiwuma ko moo ma tooñ xamoo leen na ku tooñ ku fayu ngeen xam moo tudd sama tur démb moo fekke coow loo xam ne sama yoon nekku ci taxaw ma ci laalew ma ci mu yëg fa di mentionné sama tur di ma jël di ma jéem a dóor si kaw sénégalais di mel ni man maa ko def wala nangam sàngam nit ki boo ko bàyyee danga koy bàyyi nit ki boo ko bàyyee yow fu ñuy waxee say wax sax dama koy romb tudd ma la taasuma la yow yaa ma tudd moo tax nag ni nga ma tuddee noonu laay jëlee sax koo yu ndaw yi na viral laa la wax 24 heures na kooyam yu ndaw yooyu na viral na tuñte gi viral tuunu neen gi na mel ni tulleeg màlle ci TikTok bi ak vidéo yañ ko doon noqee Kaolack di ko ñuus ma naan wuy yaay te noonu la tàppetee ñuy ñapp sax di la di ñuus làmmiñ bu rëy nga am ñu tiim la di la dóor nga naan wuy tuub naa ko wuy yaay tuub naa ko làmmiñ bu rëy te amoo doole te man nga defee entraînement nga wuti liggéey nga yëngal sa yaram photo noq yi na viral na ko pas yëpp dugal sa ñuus yi moom la ñuy génnewaan nga may nit ñi jàmm imbécile man dama laa faale man respecté wu ma la lijjantiwu ma la man boo ma tuddul man ma toog sama ruq waaye bis boo ma tuddee damay manqué sanday respect dama lay manqué respect mustu fa diinen yow mérité woo respect parce que benn bêtise nga rek tu es une bêtise nga boo xam ne dangay insister toujours
yow da ngaa war a jox kenn leçon dam yow da ngaa war a yedd kenn yow man ma war laa toog yedd la man nga may yedd yow paawu Amérique bi paawu ngaaka bi yow man ma war laa yedd te sax nag dama lay yedd de papa naa àndalaa buri kaay ma yedd la demal nga wuti liggéey balaa wees nga fay sa retraite yaa ngi bëgg a yàgg Amérique de Amérique ña fa nekk te amuñu këyit dañuy liggéey man xam naa xale ya fa nekk te amuñu këyit te fi mu toll daaneel nañ ay immeuble demal nga wuti liggéey bu dee ñimewoo liggéey coono demal nga jëndi oto nga dawal nga def Bolt wala Uber yow waa Nicaragua yi gënuñu la say nawle lañ xale yaa ngi ñëw fekk la fa di la ñuus normal di investir xëyoo gontoo liggéeyoo fayoo sa retraite ba pare bëgg a mottali koo làmmeñ yow mënoo jox kenn conseil parce que amoo liggéey tekkiwoo ca dëkk ba sarap ndayam fayoo retraite fayoo assurance de travail fayoo dara asile nga fa dugal toog nii yow kon waroo yedd kenn kaay ma yedd la demal nga liggéey balaa wees xale bu ndaw nga pattoo laggi woo ngay sëriñtu lool te sa mbasin yooyu saf gom sa ganilaayo ak sa super solo yooyu nga lem ndayam ba mu jekk dugal ko ci valise ñu delloo la ko Sénégal nga dem jëndi ay tisit ak kilo dem wuti liggéey ni moroom ni sa moroom yi doo paa xale bu ndaw nga boo amee 40 ans ci la yem te mën nga wuti liggéey ngay dóor noonu di toog nañu nandi tey wallaay gàtt data siyaar naa la gudd koy doome xaraam mën nga wuti liggéey xoolal xale Nicaragua yi ni ñu nekkee ay réel nekk ay gaynde di ko jaayante xale yëpp yor nañ ci Bolt yu yor ci Uber yi barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nekk ay gaynde di liggéey di tabax te ci yoonu Nicaragua bi lañ jaar mu metti yow doome xaraam ji ñu may la visa nga ñëw war a dem liggéey toog fii di coolu am nga dugg ci te paa bi noonu nga amee jot Amérique yow rek laa fa gis ku nekk Amérique ku am jot doome xaraam ji ñi nekk Amérique kenn amul jot xale yi jigéen ñi sax 4 liggéey lañ am 3 liggéey paa bi nga nekk Amérique sa vie laxal la ma defoon dugg xaru da nga dugg naa li ma def ko ku liggéey sarab ndayam barki sa génn la jox ak ay man ba nga dugalee loolu na ji jëkk balaa jox sum ak ay kàpp libri fi teg nga ko séqal wa sama jinne génn tappate leen live bi dégguñu dara yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma dégg ngeen ma wala déggoo leen ma saa bég yéen a ngi may dégg leer na léegi nee nga man dag maa duggal xelwa naan li ma la def de yow man xoolal kaay ma wax la man bi nga ma duggalee xelwa lii ma lay wax gumburu yaataa ma ko nettali dag maa duggal xelwa rek jinne ji génn ba jinne ji génnee kàpput la jox lubrifiant vaseline ak ñaari biteelu falaak nga daw ne wuy caga nga ko séqal dootoo duggate xelwa ba nga duggee ba jinne ja génnee lubrifiant la jox kàpput doome sarab ndayam ji naan dama koo duggal xelwa la ma la def man da maa mën a def dara man dangaa mën ci man dara yow contraire la di jëm ci man dara yàlla atte maak yow tapataleen live bi ñu ngi may signalé leeru mais boobu góoleen maa jox description may wax mu naan li ma la def wala man kay li ma la def yow li ma la def may wax démb ngay may sa bopp import il faut ngeen capoter live ba wax ba ni ma signalé tapote leen
tapote leen ñu ngi signaler live mooy la ok je suis désolé baax na léegi wala baaxul mooyu ma wax la xam naa looloo tax yéen a may dégg wala déggoo leen ma ki nee na saa bëgg coupé kay moo ko defee du ma taalaat damay defar sama kër gi c'est bon may wax dem muy may boppam importance naan ba nga ma waxee li may wax ba ma la duggalee li la dal yow kay sama àq la dal yow kay dangaa ñëw tëkkuma yàlla àtte ma ak yow koy bu mel ni taatu kànja génn nga tëkkuma yàlla àtte ma ak yow tuñ ca génn lu ndaw a ndaw a ndaw as tuuta booba bàngalaa bu xiibon kon kay yow kay yàlla man moom moo ma àtteeg yow man dara daluma fi di ah dara daluma yàlla ma àtteeg yow yow yaa ma tooñ sa tuñ ca génn may wax nga dëppaat carte gi naan ba ma defee li may def yow ba nga defee li ngay def ba jina ja génnee kàpput la la jox la ay feru toj xuur yu rëy ne la bàyyil jàmbur ma sœur nga daw génn la nga gis te xeloo ba waxoo ko man mii ngay toog naan man danga may duggal xel wa yow neex nga de yow ku neex nga duulkat bi naan ba ma defee li may def naa li may def ba ma ko defee lan moo ma ci dal yow neex nga de duulkat bi damay boppam importance ñàkk jom ñàkk classe yow xam nga ni boo duggee ci man jànjaari Bosta Njaay ngay dégg mën nga wuti liggéey li ma lay wax naa la ko ñàkk jom nga mel ni basaren su noonu may wax man mu naan day kii ta ngay sangu sal da nga torop yow sa yaram ku ko xool xam ne amoo éclat setu ginaar la teg day bàyyi bay live rek xëcc daraa ji dëppoo mën a may sa bopp importance yow nga toog noonu nguufaan say xuur wuti woo liggéey fayoo retraite fayoo sa assurance de santé tekki woo ca dëkk ba sarap ndayam di may sa bopp importance man mii nga xamante ne maa ngi liggéey di fay sama retraite nekk jigéen yor ay doom di toj sama xuttu xatta di liggéey muy metti tekki ci dëkk bi dara yor fi kay di liggéey yoruma ñaar dërëmu social ma gën la aller retour ngay toog di ma yedd yow bu yedd di am man mii man maa la war a yedd xoolal ci waa Nicaragua yi say nawle lañ paa bi xoolal ci waa Nicaragua yi say nawle lañ waa Nicaragua yaa ngi nii jënd seeni oto Bolt yor seen ñaari liggéey ñu ngay Uber ñu ngay Bolt ñu nga ca restaurant ya ñu nga Amazon ñu ngi fépp paa bi yow loo tekki Amérique tekki woo fa sarap ndayam heure bii yaa ngi bés sa xuur yu xamaat di nelaw ci kanam tuuti boo yeewoo yaa ngi dégg Paul defar hamburger bi ketchup ko nga matt sa ñaari hamburger vie bu luxe boo koy dund day fekk nga defar sa ginnaaw yoroo dara yoroo sarap ndayam tey boo deewoon du dara du kër du dara amul dara loo xam ne dañ koy dondu ci yow kon yow man maa la ëpp jom munoo maa xasit nga demal nga wuti liggéey ba fay sa retraite teg sa bulletin de salaire bu boobaa man ma mën laa tontu wala nga teg nii sa këyit amoo këyit paa bi nga jaaxle sa vie lax nga mel ni prisonnier Bill Clinton joxu la këyit George Bush joxu la këyit Donald Trump joxu la këyit nga dugal asile nii asile bi nag ci TikTok bi nag nga ko yaakaare heure boo amee occasion parce que dañ laa plainte ci asile ba ne yow da ngay toroxal jigéen léegi asile ngay wut ci TikTok bi xale bu jigéen bu am problème rek nga wute ko asile problème mu démb bii asile nga koy wute parce que boo paree danga koy traduire en anglais yónnee ko sa avocat bu ko defee fa ngay toog naan I am like you woo lady freeze man you wanna talk on ni ba you know what I'm saying ni you lady Prague you woo my no cry you lady ayo follower duulkat bi problème mu jàmbur nga di ko wute asile kay di nga ko yéex a am problème bu am ci TikTok bi paa bi dugal ko asile problème mu démb bi asile la koy dugal bu paree da koy traduire yónnee ko avocat am ne ko you like yi woke man ne ko xoolal woomaan bi dañ koo toroxal ma di ko anglais la koy def yónnee ko avocat am pour am asile mais xaraa paawu asile bi problème bu jot paa bi dugalee ko asile problème bu ñëw ci TikTok bi paa bi ne woo my no cry I am flower lady you flower you know talking about you know what I'm saying you know what I am no you know hey you know you gay you lady pride lady woman no cry mais xaraa ci man ngay dugg
man nee naa la boo duggee ci man ay bal ngay dégg ñàkk joma tax ngay mentionné sama tur yow sama tur dootoo ko mentionné ti man tant que yaa ngi wax di gaaruwaale ci ngelaw li man sama yoon nekkul ci loolu mais démb danga ma mentionné danga ne ma Rox yow laay waxal moo tax tey ma yëngu paawu asil bi paawu asilante bay paawu woomaanoo cried bi paawu duulkat bay paawu tekkatu xel bi paawu asil bi yow dangaa war a xas kenn sa vie lax may wax mu naan damay jox ay leçon de morale jàppe sa bopp Youssou Ndour bëgg a jàppe nit ñi maxu poobar ça ne marche pas avec moi yow xam nga ma bu baax a baax on se connaît très bien man au moins je suis fidèle man ñi ma nekkaloon daaw ba tey ñoom laa nekkal ren waaye yow paa bi yow doo am andi daaw yow paa bi xanaa xamoo man koo xaritool ay reetaan la may def yow amoo xarit paa bi yow dëmm nga paa bi yaa gën a nekk dëmm ci TikTok bi nitu intérêt nga amoo xarit amoo àndandoo paawu asil bi paawu asilante bi am nga lu la doy le stress de ça les lettres de asile de ça fi mu toll nii paa bi doo nelaw parce que ay lettres lay bëgg a rey Donald Trump day yónnee ay lettres naan la you quitter le pays you go to America no asile ngay jël avocat di renoncer Donald Trump bindaat beneen lettre asile no asile no te dinaa fa woote na yow tero nga dinaa fexe ba woote na yow tero nga dangay sànniwaate ay bomb ñu gën a lemaat sa ndey boole la ak sa ganilaa yooyu ak sa super solo yi boole ko ak sa mbaxana tengaado yooyu génne la dëkk bi imbécile ñaawoo làmmeñ sax paa bi calmé woon naa tegale samay yëf teg samay janjaari nekk ci sama jàmm yaa ma cuqati yaa ma mentionné démb de yaa fi saaga yàlla fii paa bi yow dangaa mën a jox kenn leçon de morale yow mi fi toog saaga fi yàlla mbolde ya génn jaasi ya génn 37 ya génn nga daw ma ne ko daw yow nga saaga yàlla daw munoo woon a toog yow dangaa daw de yow daw làqu nga man dawuma de yow dangaa daw bi nga jóge Sénégal danga daw kuñaa ñu dàq jëlaak ay man 19 yow ma bu ma amee 19 plainte yow ñaata nga am na paa bi ma amee 19 plainte yow ñaata nga plainte yow nga am sa ñaawaay ngay mel ni njéefi nga mel ni yeetu ki ma si paa bi du bote du dara sa kanam gi mel ni tubaari kàlla seen karaw kër xaadim paa bi nga gàtt mel ni tunca paawu 1m55 bi yow yàlla dalaa natt du bote du rien du tout du koy bu neex du dara sa koy ndaw sa lépp ndaw nga gàtt yaa ngi dégg te maa àppal sa jabar ji nga takk di nga ko fi laay fal bind leen ngeen tey laa ko wax la 15 bind leen dina ko laay fal nangu wari gari toroxal ko ba mel ni mbóot ba duggoon ca jàq ji ñu dàq ji ko ay marakis man mii man maa la dévier barki Seydina Muhammad lu waa faaleen laxasoo dinaa ko naan xam naa nag di nga ci gar sa bakkan waaye munul ne yow doo nekk kenn yow koo nekkal mu dem Amérique ba nga fa nekkee léegi fase nga 3 jabar xawma 5 jabar benn bi dangaa fayoon benn Gambien nga fayoon 5000 euros 5000 dollars pour mu may la këyit xawma mariage ba fu mu mujjee woo ma fii bëgg ma wax ko naan ma marié naa ma ne ko ah bon mu ne ma waaw marié naa ma ne ko ah bon ma ñëw taal sama live di wax ci Taïf Socé ak ci nguur gi ak ci dévaluation bi parce que dama doon yóbbante bëgg bu ma taalee live fam naan yee paa bi takk na ay waay paa bi takk na yee nangam sangam mu ñëw wax ma ne ma takk naa bi ma taalee sama live ma wax ci Sonko wax ci Joomaay wax ci politique bi wax ci Iba Der Thiam wax ci Jibolaytika man may caga yow xaw ma ku ma xamul waaye yow xam nga ma xaw ma ku ma xamul waaye xam nga ma ñu tegaat ci 2 mois nga ne ma takkaat nga keneen yaa ngi dégg nga ne ma takkaat nga keneen
ma souhaité la heureuse mariage ci suuf ñëw taal sama live daa di wax ci waa xale yi Nicaraguna yi ne patt jàpp sama ñàmbur yaa ngi dégg lii nga def nii danga koo def parce que danga bëgg ci yow bëgg ko wax ci yow yow doo nekk kenn ci àdduna yow mënu barki Seydina Muhammad nekk kenn ci àdduna man maa la wax lii parce que yow doo koy téye nit bi kay yow yaa ci toog tapote leen live bi ñu ngi may signaler il faut ngeen tapote leen ban heure jot foofu 9h28 ci Europe maa ngi cottal paawu Amérique bi paawu duulkat bi paawu Nelia love you aatu paa bi nga xam ne xëyul gontul paa bi nga xam ne xuur yi daa congelé koo yi dëng mu toog nii jàpp ñàmburam fayul donaa turum pour retraite fayul dara paawu asile bi paa bu ñàkk jom bi paawu tuñca bi paawu taatu kànja bi paa bu perte petar bi man ku ne xam na ne balaa cagajee yeewu laa yeew wax ay bal su ma paree bàyyi ko fi ku ko seetaan ci dagg-dagg nga ko seetaan sama bal yi ku dul teel a yeewu doo ko dégg 9h28 7h29 Sénégal waaw ngay mel ni basaren si paa bi ngay mel ni ulcère ngay mel ni neyoo paa bi ngay mel ni neli du taar du dara may wax mu naan day wéev paa bi de bam gazee bopp bi ba wéev ko loolu bu ma rayul dama koo xas ne ko dangaa tilim mu dem wéev bopp bi gaz ko dem jënd gaz bu 100 francs gaz bopp bi wéev ko mais gis nga bi mu ko wéevee nii ba béy bi xeer yi ñëwee nii ci suuf barki sëñ Touba Mbàkke comme indo yu ñuul yooyu xam nga indo yooyu nga xam ne dañoo ñuul indo noir la doon niroon daal di nag def goloche xaw ma keroog ban filtre la def mu mel ni ku puudar Sëriñ Touba Mbàkke dama nga defi formation nga dem commandé tubaarikàlla sa yëre Ali Express docteur boobu xaw cee wëndeel ñaari fiil toog noonu di nax boppam demal nga kii sa àndalaa buru yooyu kenn du ko jënd parce que nekkul lu ñu saytu nekkul lu ñu certifié Nigéria nga koy jëndee teppi feuille bi taf ko ku ko jënd yaa ngi naan sa musiba day joxe insuffisant rénal docteur saytuw ko kenn saytuw ko te àndalaa buru bi jarul de ay escorte la ko def teg ko foofu kenn jëndul balaa maa bëgg a dee mu naan maa ngi jaay maa ngi bi kenn jëndul barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kenn jëndul génneel chiffre d'affaires nga génneel ma ay feuille ne lii laa jaay ci àndalaa buri bi jaayoo sarap ndayam dangay defal sa bopp noonu naan maa ngi jaay samay yëf man xam nga kañ laa xam nga kañ laa pare ci yow ba ñu biisu ngoone jëlee kii nu mu tuddati Dakar na door paa la xaw ma la ñu biisu ngoone jëloon nu mu tudd paawu indo bu ñuul bi biisu ngoone lam ñu jëloon concentration biisu jël ñu paa bi nee na day may boppam importance paa bi naan non man kaawuma booy wax kaa dangay wax ay ñoom rox ak Adamo man àndalaa buri laay jaay ma am envie jóg rek fëgg ndayam hypercule ma ni waa kii moom kan la yab yaa ngi dégg naan man kiiwuma parce que ma bëgg a jël fëgg ndayam hypercule ma ne ko nga mel ni teeñ noonu damay sa bopp importance ma ni waa kii est-ce que kii yow kaawoo yow boo kaawul yow looy def yow déjà li nga def démb kaala di li nga def démb kaala di lii nga fi def démb kaala di yaa dàq kaa ñëpp yaa ngi dégg ba pare dangay langaamu amoo fit man maay jàkkaarloog yow di la wax ak jànjaari bosta njaay te man sa yooyu ngay def noonu safuma de des fois nga naan xolal borom miiru franco arabe bi man maa tax ngay insister ci moom te kooku duma tudd
kooku bu ma tuddee xam na ne la woon fa woon mu ngi fi man c'est que sama problème man yow yi ngay foog ne man damay naqari man ay reetaan la may def parce que man àndandoo ma man de un man àndoo yow jëpp ma la woon de àndu cagalaa àndeeg yow comme man daa àndewoon yow comme ànd man la man téyewu ma la woon problème bi loo xam nga boo ma téye woon man dama laa téye ñu diggante bu baax dina souffrir ne oh my god il faut ngeen tapoter ñu ñaar tapoter leen live bi chut oh my god signal ma bi mën nañ ko rek mu wax ay bal sama yaram dafa tàng yéen a may dégg wala déggoo leen ma yéen a may dégg wala déggoo leen ma yéen a may dégg waa léegi man paa bi man ànduma woon ak yow ànd bu sincère est-ce que yaa ngi dégg ànduma woon ak yow ànd bu sincère comme ni nga àndeek man noonu laa àndeek yow te man paa bi bàyyi woo ma de man maa la bàyyi bloqué la kon yow sama ñàkk bañ a ànd ak yow aw ma dara lu ma ciy rëccu wala boog lu ma ciy regretté mais yi ngay def ni man ça me fait rire parce que yow doo am amitié bu yàgg paa bi man dama laa xam yow doo am amitié bu yàgg yow xam nga yow nan ngay def diviser mi régné fii nga fi toog support Maam Njaay terrain bi bàyyi na ma fi doo fii nga fi toog support maam support ko ba mu neex la nga gis Kaliphone dem ci côté maam bi nga bàyyi maam yow xoolal xam nga yow lan ngay xool yow dangay waali bañ a paa bi yow sa guerre dafa salte parce que yow dangay waali bañe yow mënoo guerre yow dangay waali bañe te yow paa bi yow doo samp yow dangay am occasion rek pëtëxlu su mettee nga retiré wu ne duma ci tontu yow koo ne doo ko tontu danga koy tontu kaay ma wax leen stratégie paa bi booy toj cottu ndayam du la tontu léegi day bàyyi ba am occasion man xoolal mu ngi may doog a tontu xam nga fan la may tontoo nii ci jaamaan bi moom lay doog a tontu nii soo ko defee dara danaan pat day mel ni ku la déggul léegi bu toogee ni ba am occasion démb nag la am occasion pour tontu ci jaamaan bi parce que dafa bëggoon a yàq carrière jaamaan ma samp ne ko bàyyil jàmbur te defe naa ne ba ma nee la bàyyi ko ba tey bàyyi nga ko de yéex naa génn de ba ma génnee nga bàyyi jaamaan focus ci leneen yow xam nga ma bu baax léegi nag problème mu jaamaan bi moom ngay doog a tontu démb rankin boobu nga ma tëyal moo tax démb nga amaale occasion pëttaxluwaale ci problème mu limotif bi di lijjantiwaale di régler waale sa règlement de compte bal yi ma la wax ni doo ko tontu léegi de di nga ko tontu ji mais man boo ko tontoo duma la man tant que tuddoo sama tur man awma ci yow soxla mais démb da nga tudd sama tur te yow dangaa mën a gaaruwaale góor gu tol ni yow meeb sa xuur yu xomaat di toog di gaaruwaale ay jigéen te balaa maa bëgg a di mu naan I like Fleur I like you girl non woman no cry dulkat bi yow boo nekkoon woman no cry yow di nga jàpp ay jigéen di gaaruwaale tout le temps yow heure boo laay fee gaaruwaale ma yow da ngay duul xam nga ne yow nekkoo woman no cry yow wooma cry nga wooma cry jooy ba wadd yow wooma jooy ba wadd nga parce que paa bi féet nga paa bi kala naxa katta ndayam yambar nga doo réel parce que paawu asil bi réel du gaaruwaale dangay sampo doo réel ruuxkat nga yow dangay ruux doo réel de ruuxkat nga léegi yow lan moo tax tontu woo Rimus te boole woo ko moom ci say bagaas lu neex la siifal yow xam nga ne riir yi kenn du ko laal tontu woo ko
yaa ngi dégg li ngay def affaireu yambar la bal gaaruwaale paa bu tol ni yow yor sa koy yu ndaw yooyu di ko uuf sa guddi di gaaruwaale ay jigéen yow koo xulool yaa ko tooñ warkat nga yaa gën a baadool la ñëpp dangay wor nitu intérêt nga tooñkat nga yow yaa nekk paa bu nekk ci biir jigéen ñi di jaxase yow paawu duulkat nga paawu jaxasekat nga dangay coppet ci biir def ci bii ne ko rajax mu tas paawu asile bi dangaa ñàkk fayda amoo benn personnalité nit ku ñàkk fayda nga dangaa ñàkk fayda nitu intérêt nga bàyyi bi ma la bàyyi ça te fait mal man maa la bàyyi bloqué la fépp génn ci yow bi nga amee sa commencement xew danga maa bëggoon a yuusaat naan yëgal naa ko non man dooma bàyyi ba am sa xew bëgg a juboo ak man bëgg a nekk ak man bëgg a nekk ak nit ñi ci jàmm faalewu ma la calculé wu ma la parce que man kenn du ma use yow nee nga heure boo bëggee use nit ñi ñëpp a xam sa système fii léegi kenn nangootu fi nga di ko use ma bàyyi la génn ci yow ñëpp xam nañ na man dama koob ma toog ba wax say wax démb ngay tudd sama tur boo tuddatee sama tur rek dootoo ko defati bugguma laa saaga de boo tuddatee sama tur di nga dégg loo mësta dégg ci àdduna nga ñàkk classe ñàkk personnalité nit ku la ba doo ko bax lan mooy sama tuun ci lëf lu génn ngay toog noonu naan danga may dóor ci kaw sénégalais naan Rox yow laay waxal di ma yedd man loo may yedde man lan la ma jeeg di yabe lan la ma xale di yabe man mii nga xamante ne tubaarikàlla man Falten ca Yaasin mii bari jom man nga xam ne bu liggéey bi baree man la man bu coono gi baree man la yow waroo maa yedd yow bu yedd di am man maa la war a yedd ne la demal nga jëndi oto nga dem liggéey bolt wala nga dem dawali ndayu taxi paa bi demal nga wuti liggéey yow bu yedd di am man maa la war a yedd yow waroo maa yedd yow man maa la war a yedd paa bi yow waroo maa yedd parce que yow maa la gën aller retour sama day bu ma sànni ci du sax moo la gën man au moins man maa ngi focus man ci sama njaboot gérer sama njaboot dangaa yor sa panel ci TikTok bi ma yor sama panel la ngay def ci sa panel man xooluma ndayu loolu kon yow li may wax ci sama panel loolu sa xuur yu xomaat nekku ci amal ndayu fulla am ndayu personnalité ñàkk nga ndayu classe torop nga mën a duul ci mën a diviser pour mieux régner xuuge mbokkam est-ce que yaa ngi dégg xuuge mbokkam ku lëfam génn ku ay kooyam génn ñoo mën a ànd leen dangeen di àndandoo yéen ñaar may ma nii tuuti lii laay tëja ak yow dangeen di àndandoo yéen ñaar parce que yow boo soutenir ku tànku nagam génn loolu war naa mën a nekk parce que loolu am na maanaa léegi nag lépp la kayang defal àndandoo rek may ma nii tuuti gi la yow dangeen di mën a àndandoo rek tubaarikàlla foofa toj may ma nii tuuti ma ñëw dangeen di mën a àndandoo rek xuuge mbokkam paa bi lii laay tëja ak yow may ma léegi nii ma tëja ak yow
lii rek ak yow Victoria tuuti kay nga ñàkk jom rek nee nga dooma bàyyi yow xam nga ne heure boo ma dégg portable sax na da nga am sëriñ kay yow lay tëj ak yow dama lay xaar da ngay jooy xuuge boo leen ngeen jot kenn réseau ngi daw may ma nii tuuti kii nee na réseau tapote leen gi signalé ñu signalé le live bi signalé nii xuuge mbokkam yow am nga nattu moom am na nattu lëf génn na ko di àndandoo leen ngeen jooy si Victoria te ngeen bàyyi ma réseau bi ça marche pas ankay réseau baa ngi dox dañ may signaler il faut ngeen tapoter dañuy signaler live parce que li may wax arrangé wu leen il faut qu'on tapote jaratu ko sax waa kay sulu bu génn nag ak ñaari tànku nag bu génn ànd leen ngeen jooy seen Victoria te nga génn ci man na ma prononce plus bu ma mentionné booy waxal say wax te nga gaaruwaale waaye sama tur bis boo neete ma rox rek bu ma ko déggatee sa gémmiñ li ma la tegal nii tey dama lay tegal lu ko gën a naqari parce que paa bi weesuwul nga am sa jabar nii mu nekk ci TikTok bi ñu lay téye nii di wax say xuur yu xomaat ak di jàpp say xuur di tàpp di jàpp sa koy bu ndaw di ko tudd di la génneel say noq ci kaw la di la génneel say yëf man danga may bàyyi man nee naa la heure boo ma tuddee da ngay dégg janjaari Boston Njaay génnal ci man bu ma mentionné bul tuddati sama tur li ma la siifal nii nag yaa ma tooñ yaa tudd sama tur parce que yow buñ la indiloon sama kaa sax waroo maa tudd yow buñ la indiloon sama kaa dangaa war a wax ne tooñ baaxul duma wax ak moom sama yoon nekkul ci moom chaque jour nga gaaruwaale ma gaaral moom duma ko tontu parce que gaaruwaale gaar say sagar la man tant que tuddoo sama tur aw ma ci yow soxla mais démb danga ma tudd danga ne ma rox si yow laay waxal man tamit ma ne la Cissé Azil paawu Azil bi Ahmed Cissé paawu Azil bi yow laay waxal paa bi nga xam ne moo yor kooyu ndaw yi paa bi ay kooyam génn ci TikTok bi fii ma ne la yow laay waxal ma ne la paa bi yor taatu kanja yor te tunca yor lu ndaw yor peni muumu la mbang de tubaarikàlla da poñse paa bi yor mbuub tubaarikàlla yëf yi lu tuuta waaw paa bi yor kooyu xale bi ci TikTok bi génn ma ne la yow laay waxal Ahmed Cissé yow mi yor tunca gu ndaw gi yow mi nga xam ne mënoo satisfaire kenn bërëj bip daanu 5 minutes mënoo koo may nit 5 secondes mënoo koo may jigéen ma ne la yow laay waxal génnal ci man dangaa osé ba tudd sama tur man dangay dégg ay bal paa bi ay kooyam génn ci TikTok bi yow laay waxal génnal ci man paa bi nga xam ne kooy daa génn mu ne du découragé defaat beneen vidéo bësaat xuur yi ba mu neewi ba tàllal ko defaat vidéo ñàkk jom yónnewaat ko pour bëgguñu ne rëy na ba tey tuuti na parce que bàyyi woo ko danga koo tëye génnal ci man ak sa kooy yu ndaw bàyyi ma de paawu yeetu ki masi bi paawu azilante béy paa bu neli yàlloo viw bi paa bu basta rens béy paa bu lilwaayin bi paa bi génnal ci man de paaw 2 centimètres bi génnal ci man Ahmed Cissé yow laay waxal yaa ma prononcé démb man kay dangay wax moom te doo tudd tur man booy wax di gaaruwaale fii ba suba Nelia love you man duma la tudd
waaye comme démb dangaa live ba neex yi nga naan Rox yow laay waxal ma ne la yow laay waxal paa bi ci koy bu gàtt bi paa bu ñaaw bi paa bi nga xam ne comme njéefi paa bi mel ni njéefi paa bi niroog Zos paa bi nga xam ne tey jii bu nekkoon sama jëkkër pour ma écarter ni bu ma écarter ba pare damay jël njegendaay rek dëpp ko ci sama ndayu kanam gi pour mën a am plaisir génnal ci man de ay bal ngay dégg nga génn ci man nga mel ni njéefi génnal ci man de génnal ci man nga mel ni Kocc Barma sa tilimaay nga mel ni yeetu ki masi nga mel ni géej ju siika nga ñaaw amoo bute sa tilimaay sa foroxaay sa gémmiñ gu nëb imbécile var imbécile de la terre de la mer et de la vent mag bu réewee am fit day dégg ay bal ci xale je te donne plus le respect respecte luus waaw kay respecte musu fa diinan yow mérité woo respect parce que danga ñàkk jom Zos danga ñàkk jom pare naa ci yow nag fi mu toll nii tëj naa sa chapitre di xaar ba nga yënguwaat ci man ma taalaa dëbb dëkk bi wax ay bal daa kay loolu passage la woon léegi bu ko defee sa daxalaawul azim tàccu leen loolu bu leen fàtte noq yi Kaolack génnewaat leen ko ñuusi ak photo maquillage yi muy bañ yooyu noonu ngeen koy maquiller na viral ndigal la Fall élégance joxe na ndigal la photo yi ñu koy ñuuse Kaolack ndigal la ak photo yi ñu koy maquiller ndigal la Fall élégance ndigal la photo koo yi na viral mën ngeen cee def rek benn skateur bu ndaw rek ngeen suturaal ko waaye tuun gi moom na génn ci biti ndigal la armée bi le pudding ñàppa na ma ñàppa ruski dobro otro dobro vecce dobro nocce ndigal la pudding joxe na ndigal Fall élégance joxe na ndigal na photo yi saf-sàpp na noq yi saf-sàpp ci page yi ñuus ñu ko doon ñuus Kaolack mu naan wuy maa ngi jéggalu naan wuy ay waay ordre la na photo ñuusi saf-sàpp ci TikTok bi ndigal la Fall élégance joxe na ndigal léegi bu ko defee maa ngi leen di may bonne journée am leen jàmm tey liggéeyuma mais nag je suis occupée un petit peu damay defar sama kër gi damay aspirer ranger waat sama kër defar ba mu baax di leen souhaiter bonne journée maa ngi nag ci TikTok benn live rëccu ma waaw yi ma mën a seetaan ak sama vrai compte seetaan ko yi ñi ma bloqué ma seetaane ak sama faux compte waaw dawuma nag ku ma live-fal ma waxaat leen sama dernier mot aw ma compte bu may rendre qui que ce soit lu ma def maa tey lu ma dem bay waaj a def maa tey bu ma génnee li motif maa tey bu ma publier maa tey lu ma def maa tey bu ma loqatee bajo maa tey bu ma ruuxee ay copparet maa tey lëf bu génnee maa tey ku ko envoyé maa tey kuñ koy waaj a envoyé maa tey ba tayaatoo lu ma def maa tey lu ma dem bay waaj a def maa tey xanaa neex na aw ma benn justification bu may jox qui que ce soit du ma ragal maa tey ba tayaatoo est-ce que le volume est bon lii laa bëgg ngeen xam ko justifié wu ma victimisé wu ma ku yor sa lëf mu génn sama sarnewu ci maa tey ba tayaatoo bu ma ko defee maa tey bu ma ko publier maa tey bu ma fayee 500 000 joxe li mu tifii maa tey lu ma def maa tey est-ce que leer na waaye bu leen fàtte lim fi application bi wóor bi nga xam ne da ngay yónnee gratuite lim fi c'est le meilleur des meilleurs le number uno borom 4M yi da ngay yónnee xaalis te doo fay 100 francs da ngeen koy télécharger bu dee yaa ngi koy télécharger nii ma jox la sama code promo ROX nga dugal sama code promo ma may la $20 boo nekkee Amérique bu dee yaa ngi Sénégal bu dee yaa ngi Europe ma may la €15 dugal leen ko
télécharger leen ko lim fi application bi nga xamante ne da ngay def transfert d'argent gratuite te dama lay may $20. Merci beaucoup, je vous souhaite une ah ci paa boobu nga dem noonu tubaarikàlla ci paawu tengaade boobu noonu di ma yedd ah moom xam na xamante nañ man ak moom Si t'es chaud, moom bref, dafa je bëgg a suis chaude. pëtaxlu moom dafa bëgg a pëtaxlu mais nee ko moom bës bi yoonam nekku ci nee ko bës bi kali la yoonam nekku ci muy pëtaxlu waale noonu yow kaa bi du sa kaa lii nga laal gëj nga koo laal yaa fi xew mi kenn commentaire wu ci yow yaa toog di commentaire or sangam laa ko jëndal na muy kiim laa ko jëndal mel ni Taïf Socé na ma kii yére bi lii lay c'est la première fois ma gis ko am xew toog di commentaire boppam xew kay da ngay xew bàyyi noonu waxkat yi jël xew ku nekk wax amoo ku la waxal ci sa xew cuqaas nga ma ba sol ko sa bopp nangam sangam laa maye yére bi mu sol lii la jar mais or laa ko takkal mais nangam sangam laa ko takkal mais na ma ne pat rek man may doomara man may caga man mii nga xam ne Dominique laa juddoo midi diw may naa ko njëkkee joxe na fa diw ma ne pat rek ma ne lu kaa aal ma njëgee naay bu rëy ak mbàjj 5 mètres bokkatu diw bi mu yónnee ay njabootam ak teraangam lii la ma ko teralee ma ni jox leen ma aspirine ak ñaari terambisin man may caga paa bi nga toog xaar taaxir lu ba sonn dégguma diw indi na fa teranga 3 man may caga man ku yóbbu 1 million 3 millions man du ci sama yoon ca 4e jour ba nag nga mer nit lu mu am lay joxe boo amul looy saaga ay saaga paa bi yoruma sarab ndayam awma lu ma la jox ay saaga laa am te nii laa la koy tifaaree nit ku nekk li mu am lay jox nit ku joxe lii mu joxe nit nag boo ko amul ay saaga ngay mottalikoo papa man saaga laay mottalikoo ak copparet buy lang sotti ci poto ndox mu sedd tàpp xam nga caga ak maag yow dañoo xamante àndu caga la ak àndu tekkatu dil maag yow lu nekk tëgg nañ ko dañoo xamante on se connaît très bien ma lemu rek toog loolu nga jooy ko tubaari kàlla ba ñoom Bill Clinton ak ay ñoom John Kennedy ñëpp ñëw nga jooy ba dagg ndax li ma waxul ci xew ma wéet lool mel ni arrogance paa bi xaw ma an say nit ku ne nga dóoralante wax te pourtant kaay nag ma wax la paa bi loo xam ne tey boo ko déggatee man mii man maa la ko wax paa bi est-ce que xam nga man damaa baax paa bi pourtant Zara bi mu ñëwee ne ma yow da nga koo yëgal xew mi Zara mu ngi may dégg ne ma man de diw damaa yëgal xewam ma ne ko ah ku baax yëgal na la xewam nit ku xam teraanga yëgal na la xewam Zara ne ma ah kon loo xalaatoon pour ma jox ko xanaa xamoo Zara 400,000 yim la jox man mi man maa ko digal di yow paa bi neex nga de te dangaa teg di ma dóoralanteeg Zara naan Zara ñëw na ci man 400,000 boobu damaa ree ba wéqu ma ne wuy yaay bi ma Zara laajee ma ne ko teral ko ma ne ko te loolu day gën a yokk sa visibilité ndax waxkat la te boo ko teralee day tàllaay fam wax ko te nit la nag koo xam ne am na link dafa am link te yaa ngi ci yoon pour xew tàkk la ngaamu ko mu taal la boole la ak nit ñu baax ñi fréquenté naa ko xam naa ko xuloog moom du tax ma yàq ko Zara ne ma ay 200,000 ma ne ko 200,000 ndaw na sa digganteeg moom jox ko téeméeri junni wala 400,000 Zara may dégg de man duma fen Zara sama nawle la duma toog fi di ko fenal Zara ne ma ah bon loolu nga gis ma ne ko waa ma ne ko toog a lekk xaañ ko paypal wala wéev mu ne ma ah bon ma ne ko waaw ma ne ko nit ki bu la xewalee Zara ne ma waaye diw tamit da koo xewal ma ne ko bul xool digganteem ak kooku xoolal yow sa diggante ak moom xoolal li la intéressé sa diggante ak moom paa bi nee na noonu la ma def noonu nee na di ma gaaruwaale xoolal ci ëllëg sa bi ko Zara joxe 400,000 nee na man lay gaaruwaale di dóoralante Zara ñëw na ci man Zara jox na ma 400,000 ma ne ko man de joxew ma sa or yokk ko yokk ndayu mbubb yi indi fa nit ñi ñëw leen valoriser ko looloo ko manqué
paa bi est-ce que yaa ngi may dégg you wanna hear me no you can see me now when you talk to my name I dey go chook for you nonsense a ibo répété ashaw awusha nonsense doomaraam loolu passage de niveau la woon ci paa bi bàyyi ma dama laa ba xam naa ne namm nga ma man mii maa la daan defal 5 heures du matin nga may woo li nga bëgg a dégg ci xolo doo ko dégg ci kenn ci man mii rek nga koy déggee. voilà faale. luy loolu yow kii maa ngi lay tëgg lu ne yow kii 5 heures lañ daan wax téléphone maa ngi moom 5 heures du matin kum ne bëgg na la ci àdduna ku dul man mi waxul dëgg dama koo manqué.